Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, l'acte de guerre 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur sceneaffiche.com en live pay-per-view. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar dañ joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér di ñaan Sénégal yi la fi jàmm yàgg di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawatina ñu caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko Chambour in ba fi mu yem rek diwaanu Cap Manuel Chambour 15 14 raisons yi fépp fu détenu yu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wér a wér comme ni ñu koy defee saa su ne tey ñëw Tivaouane Peulh seet si fi xale ndaanaan gannaaw ba mu jugee si jooy yu métti yi ba léegi gisuñu ko dégguñu ko tey ñëw seet si ko mu am si lu mu jëm si loolu waaw ñu ngi lay siyaar ini lu bi jaamu taw feex naka tey nag ñu ngi siyaar ñëpp waaw di bëgg waat ñëpp nag di baalu ñëpp ak si weeru koor bi di leen baal ak daa di nuyu Tivaouane Peulh ñàgg soka beeg ndamara ak apis gi ma dëkk di nuyu waat Tivaouane Peulh yëpp di nuyu ak lu làmb nag ñi nga xam ne tey ñu ngi ci naqare yàlla teggal leen ko ñi nga xam ne ñu ngi ci lal hôpital yàlla teggal leen ko di wax koor gi ñu egg jeex ak càmm waaw ñu nekkaat si leen incha allah rabbi avant tout jooy yu métti yi kañ lay jeex waaw jooy moom waaw day jeex incha allah la 4 avril incha allah rabbi waaw ndax la 4 avril la war a jooy la 4 avril la fas yéene jeex waaw si la fas yéene jeex ko waa dama laaj dam daal mu ne ma ne ko sa waay dafa am ay jooy yu mu yor mu ne ma day gën a continuer rek di dem waaw daa wax xalaatam rek xam nga nit ki nekk moom tey sa xalaat la ngay wax ak sa yaakaar waaye yaakaaram noonu xalaatam noonu wax dama ne la Sénégal 4 avril la ma mën indépendance incha allah rabbi la 4 avril laay sama indépendance si làmb kon su ma déggee sa wax Sénégal 4 avril la moom indépendance Tivaouane Peulh 4 avril la ñu am indépendance waaw la ñu am indépendance ci làmb incha allah moom nee na parcelle ñu am indépendance roi des arènes fa la nekk non daa juum waaye moom du roi des arènes bi de waaw fa la yeewoo waaw te moom futur roi des arènes bu Tivaouane Peulh la jàkkaarloo incha allah rabbi la 4 avril la 4 avril ban conférence yi mën a gis bisub la 4 avril waaw confiance bi bëri woon deuxième combat am confiance bëri woon troisième combat am mook ci blesse confiance bëri woon ak troisième combat am mook bébé signaan la ñu gis incha allah rabbi dafa am confiance boo xam dama ko bëgg a laaj ban la ñuy gis bi mu bëri woon ak yaa xam wala bi bëri woon ak Sa Thiès non confiance bi bëri woon si te Papa Sow moom Mourou Sarko la ñu gis incha allah waaw Mourou Sarko confiance boobu la ñu gis incha allah rabbi est-ce que boobu confiance moom mën na ñëwati si làmb non kooku mën na ñëwaat si làmb boobu mënul ñëw si làmb non encore lu tax boobu Mourou Sarko bëri bu neex ba boobu mën na ñëwaat si làmb te boobu incha allah boobu ñëwaat si làmb incha allah rabbi la 4 avril sama làmb bopp la ko waa làmb joo xam ne maa ko jël sama bopp ndax ba may bëri si làmb ba tey defet bi ni ma métti defet mosuma kaa métti si làmb maa sama diggante ak Sa Thiès nga ne sa diggante ak Sa Thiès defet boobu moo la gën a métti waaw c'est parce que defet boobu non Sa Thiès mënu ma làmb sax c'est làmb mënuñu analyser loolu Sa Thiès maa mun foofu voilà xam nga da laa mën ñi nga daan yaa leen mën ñi nga daan ñoo la mën non bokkul Sa Thiès maa ko gën a liggéey si la maa gën a def lépp erreur moo ñëw rek Sa Thiès war na ma ndomba sax mënu maa daaneel di ma buux attanu ma billaahi waa nag erreur moo ñëw ñi nga doon daan erreur moo tax non ñoo dañoo bëri si bëree ñi nga doon daan erreur moo tax nga daan leen erreur moo tax ñu daan la yow mënoo nangu mënoo comprendre la 4 avril ngay comprendre xam nga combat yi ma xam nga dañu lii daa am si lu ma jógee quoi war a am si lu ma dem waaye sama premier combat ba combat bi ma mujj sax lii ma jël moo gën a diis waaye li ma jaaxal mooy dafa am si loo jógee mu ci diggante Sa Thiès ram daan ne na fu ko raw ngay delluwaat waaw nee naa ram daa wax xalaatam wax bëgg-bëggam xam nga àdduna ku nekk sa bëgg-bëgg ngay wax waaye wax def li nga bëgg taxul nga am li nga bëgg wax li nga bëgg taxul nga am li nga bëgg moom si wax rek la tool waaye jëflanteegu li ma ko waxoon rek nee na moom mën na ko bu ñu arbitre tàqali ko di nga xam wax yaa ma wala mënoo ma fan nga wekk loolu waaw c'est parce que man mbër laa c'est que li ma jaaxal mooy daf ne moo dàq bëre moo ëpp doole moo ëpp fit te li fay neex moo koy def non moo ma mag dama koy nangu moo mag moo ma ëpp dama koy nangu waaw dàquma bëre ëpp ma doole ëpp ma fit ëpp ma capacité moo mag nag moo ma ëpp gabari nii waaye dàquma bëre ëpp ma doole ëpp ma fit
nee na bu jour ba parce que lépp koy ëmb ay Franc Modou Lo Papa Sow ñoo koy ëmb indi ko bisu le 4 avril mu fas yéene màcc rek jëm si biir géew gi. waaw na ko waa Daara ëmb waaye bu ñëwee ñoom ñi ci pënd teen bi la ñuy yem maa moom rek jukki ci baag bi. ndax nee na Tivaouane Peulh bi amul mbër mu ko fi jaaxal ba tax muy nekk fii di c'est-à-dire parce que. non moom bu jógee ci man dootu fi dara laaj keneen incha allah rabbi la 4 avril. la 4 avril cofu moo ko de wóor na sëñ Bamba waaw mën na kaa cof nii nag ci préparation waaye biir géew cofu moo ko. moom daa ci bu lu bay taxaw di la xaar 4 avril. non man cofu moo ko man ma cee waaw man tibb man dama cee bëf dama cee tëdd nii. c'est que li ma jaaxal leen kese la. moom lan la yabee ba ne la bu arbitre roccee loxoom mu duma ba nga tëdd man loolu moo ma jaaxal quoi. waaw c'est parce que ñamanteeguñ moo tax. xam nga guerre bu ñuy waaj la xam nga loo koy fekk. lu la neex ngay wax moom xam na la mu fay fekk. non xamu ko ndax bu ko xamoon du wax ni mu waxee. loolu la wax de. man ay ndaanaan rek laa bëri ci làmb ay jàmbaar laa bëri ci làmb waaw. kon ñu bëri ay lan la. waaw man xaw ma de waaye man laa ni ma bëri ci làmb mënoo ci. waaw kon yow nit nga wala kubéer. non yow yaay xoolal ma doon rek. waaw. ay jàmbaar laa bëri ci làmb. dama la yow nit nga wala kubéer. bu la kat di ko xool li nga xam la laa doon. yow mun ngaa assurer sa bopp dama bañ kaa assurer moom li mu doon. non du ma moom muy ndaanaan ku lu fàttalin. non ndaanaanam googu moom ndaanaanam la moom la empêché man li ma doon laa xam ak li nekk ci man laa xam waaw la 4 avril man maay def lépp incha allah waaw Rabdaan la 4 avril naa la bëriloo ba nga raam. di nga ko bëriloo ba mu raam ba mu raam. moo tax mu fob la. non attanu ma. def la ayoo nee na de. non la 4 avril mu ngi koy bëriloo ba mu raam incha allah rabbi. dama ne la 4 avril ba ñu ma ci dara. mbër musuma ba muy bëre ba tey mbër musuma song si làmb. danay song nag. waaw maa koy xaar. moom li ma jaaxal leen kese la maanaam moom lan la yabee ba ne la. sequt ak yow bëri duma ba nga tëdd la seq ak yow man loolu moo ma jaaxal. non moom mosu fee dóor mbër mu daanu. loolu laa loolu kat da ngaa dóor mu daanu moom ay yëpp ay kaaw lañ ko def moom mosut dóor na. si yéen a ko bëgg a essayé nag. non waaw moom si essayé la toll man damaa def nit ñi gis. ndax nee na li nga fi nga jógee nii fa la lay delluwaat. saako ngooñ mi nga jógee fa la lay delluwaat. dégg nga man damaa def nit ñi gis damaa teg leen ne kaaw 4 kaaw. ña nga doon kaaw ak moom bokkut de. waaw yow booy moo gën a nooy nga xamala bii mooy gën a nooy. moo booy peewale sax nooyut am na lu gën a nooy peewale nga xam peewale. am na lu gën a nooy peewale. moo baax noonu la fa demee nag. la 4 avril maa ngi woo gone yëpp ñu teel a waaj teel a jekk. yàlla xel dee waaj. waaw ndékki rek dugg stade waaw. ma jàpp ko bëri loog ba mu xoox ma door mooy loolu xeex bi sax ma koy tëj teg ko neen. waxuloo daa am lu gën a nooy peewale. waaw dama bàyyi am na lu gën a nooy peewale dañ tëb foofu faa ñu jàll. nga xam nii. waaye dëgg-dëgg yaay Mbam Baay. non loolu kot la. bu nu sëñ Bamba Mbacke. dëgg-dëgg confiance yaay Mbam Baay. dëgg-dëgg yaay Mbam Baay. waaw baal leen waay. non état yi bu ma reetaan loolu damaa mer quoi état baa nekk si naqar wóor na sëñ Fallou. état yi nii xol neexul. te gone yi ndaw yi wóoree ko yaa ma gën a xam. man lan laa wax gone yi wóoree ko di ma tax si kàddu. déedéet nañ tëb paas ñu jàll. ñu doxal ñu dem waaw. état nii damaa soxla de. ñaata séance nga def. nii 2 séances laay laal. salle contact. waaw salle contact ndax loolu mooy priorité saa yi contact bi contact bi moom chaque jour ñu ngi si ñuy contact maa gaa yëpp waaw sama waa équipe ñoom Seck Ndaaraan ñoom Siteu ñoom. Seck Ndaaraan bu yow sama doom day mu ngi waaj bu baax. waaw daa ñëw tamit UNICEF la UNICEF bu Tivaouane Peulh la ñëw. waaw UNICEF bu Tivaouane Peulh Balla Gaye UNICEF moom mu UNICEF bu Tivaouane Peulh fii. bilaay voilà fu dee non saa nii affaire yi dañuy ñëw doole de. man kay loolu waxoon nañu ma ko ne ma Seck Ndaaraan dafa jógee écurie Yoff ñëw Tivaouane Peulh man gëwuma ko woon. non njëgoodu Yoff ñëw Tivaouane Yoff la am Yoff la loolu Yoff la xam Yoff la gëm mu ngi dégg ne waa Yoff chaque jour waaye dafa ñëw fii yéeg ci din am nu mu waajal laaxatu bi xam nga xam nga mbër boo nekkee sax kon yaa ma gën yu bëri mooy loolu ak nit ñi yaa ma gën dafa ñëw laaxatu waaye bu lamb ji buñu génne ci quoi day dem Yoff wàcc ak grand frère ñoom Modou gaa yooyu yëpp ñu fa ëmb ko yóbbu ko arène nationale. dafa am foofu coow ba tax mu ñibbi si fii nii. non xanaa coow li leen la rek mooy jàpp Laurent Ndiago daan ko si ay seconde dem ñibbi loolooy coow la bu mayee loolu amul beneen coow Yoff waaw loolooy coow la incha allah waaw. wàllu mobilisation 4 avril bisu indépendance ñu moom ko ñun. waaw nee naa la 4 avril ci laa war a moom sama indépendance ci làmb incha allah rabbi ñu ngi waaj nu ne nag. ñu am benn vert jaune rouge. waaw sa indépendance bopp. waaw non dama am sama indépendance bopp. lii couleur bi moom ban dëkk la. lii doo ma dimbali couleur bi ban dëkk la. Mali. xanaa ko indépendance Mali ngeen bëgg a indi. non bu Tivaouane Peulh. waaw tamit wax leen ci lii tamit yéen tamit waa lii tamit. bu Tivaouane Peulh. Burkina couleur APS bi la. sanc bi. waaw. bu sanc bi la. waaw. waaye 4 avril laa wax dina tàng dina neex.
lu fay neex. maa koy def. moom moo koy def Ramdan. non maa koy def yow xanaa Ramdan da laa may benn kii seen koñam. moo daw bàyyi. barke yàlla maa gën a saf mbër maa gën a nekk mbër lamba day waar rek te metti. billaay wallaay. ndaanaan yaa ngi taxawal ci mbedd yi. non ndaanaan nga woon. man ndaanaan laa. nga woon woon ni na. moo non non mënul woon ni man ñaaraat laa am man sama 25 ans laay war a féete la 11 avril. 11 avril. 11 avril bi di ñëw incha allah rabi. ay bu nekkoon combat 11 avril. non baa ma daan après 4 avril après 11 avril ñu féete ko ba loolu daax sax. wàllum jàppale. waaw wàllu jàpp métti na nag. waaw di woo PDG. waaw Samb ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax moo daa Samb PDG ñu ngi koy woo bu baax moom waaw jàmbaar la waaw day dimbali Sénégal ñu ngi koy woo bu baax sunu père sunu lépp waaw combat bi am na lu ma ci dig bu baax a baax a baax waaw ñu ngi ko ci woo bu baax mu jàpp si moom waaw Kanji PDG ñu ngi koy woo Kanji waaw Kanji waaw xam nga ko kon jàmbaar la waaw noonu la fa demee moo it feera boobu di lay woo ñoom ñëpp di woo waaw sama waa site boobu bàyyi ma kenn waaw mafia bu dëgër bi mafia bu roxe bi foofu maa leen di woo waaw am na waxam duñu woor mafia bu roxe bi di woo ñoom non Mame Bal day woor waaw mafia bu roxe bi Cheikh moo ko jiite Cheikh Cappe sama copain maa ngi koy woo si combat bu baax non Cheikh mooy loolu Baye Fall la élément si ndigal Cheikh ndigal la kooku mooy loolu far force la maa leen di woo ñoom ñëpp ci combat bi ñoom Mame Bal la maire Moulou Dieng maa ngi koy woo ci combat bi moom tamit bu baax a baax a baax di woo Assis Fall waaw di woo Seer Thiam bu baax ci combat maa leen di woo Lil Douane kenn ci man nag kooku damaa ngi ko wax ci jàpp bu baax a baax maa ngi koy woo bu baax lii sama koñ dëkk nekk nit ku baax waaw di jàpp sama combat bu baax a baax di ko ci woo bu baax a baax a baax a baax noonu la fa demee di la wax 4 avril ñu teel a ñëw na instant yi GNG daa génne yeneen facettes yu bees waaw kon waaw règlement yi waaw am na ñu mu ci jot waaw xam naa sama ménage am na mu ci leer la règlement bi buñ la woowee 3 fois ñëwoo dañ lay disqualifié de 1 de 2 amatoo fa reliquat de 3 dañ lay sanctionné yaa xam nag 1 an lañ lay sanctionné 2 ans ba 5 ans non ñun moom VDN bi amul embouteillage moom fat fa dañuy teel a egg incha allah buñ la woowee daal dugg si biir géew non loolu yàgg na loolu moom daal yi moom yàgg na waaw daal yi yàgg nañ ko def ak butéel yi yooyu yëpp yàgg nañ ko def buñ la woowee dara dugg si biir géew da dugg si géew non ñun pare nañ pour lépp ñun moom pare nañ pour 4 avril ñun sëru boppam nañu yóbbu 4 avril incha allah rabbi pour ma leeral beneen tamit maanaam suñu ne la confiance ndax pare nga fas bu ndaw boo ko yoree paree goo pour gars yi def seen xel yéen mbëri fas bu ndaw boo ko yoree paree goo pour ñu xam loolu waaw non man pare naa man pour lépp man moom bu dee man la loolu problème nañ teel a waaj dañuy def nañ ko teg suñu cumbugaay teel a teg suñu cumbugaay tamit bu at bi waaj sulu bala combat bi deuxième combat bu dawee bala bu nekk ci géew bi naa pare sama lépp taxaw xaar bu pare mu dugg ci man géew bi def li may def man moom mosuma am problème yooyu ci làmb waaw mosuma am problème yooyu ci làmb remercier bu baax a baax a baax waaw di la ko delloor bu baax a baax a baax waaw di nuyu waa Tivaouane Peulh rek waaw ñoom la am ko waa di nuyu Thiaroye Soka Bek Ndamara surtout waa Apis nag waaw rompay mu ndumbe waaw di nuyu ñëpp bàyyi ma kenn di nuyu sama gars yi fii gis nga café gi tey gars yi fii ñu tey def café tey mooy loolu ñoom sama gars yi ñoom Badou ñoom Baye Gueye Naar Mour Thiam bàyyi ma gars yëpp mafia bi waaw di nuyu waat ñëpp di nuyu tamit élément Cheikh Fall bi Baye Fall bi xam na boppam maa ngi ko nuyu waat bu baax a baax a baax a baax di ko combat mu jàpp si bu baax a baax a baax la 4 avril incha allah rabi ñu ñëw teg ko si yoon yàlla ma ñu ndam lu rëy rëy pare nañ ci lépp nag waaw yàlla ñu dagaan ndam rek moom mi moom ndam ci barke weeru koor bi mu ma ñu ndam lu gaatu yomb incha allah am nañ ci yàqin bu baax a baax ndax liggéey nañ loolu quoi te noonu la demee jërëjëf confiance mu ngi noonu di bëggee waat ñëpp di ziaraat ñëpp di dellu tamit di ñaanalaat albarka dëgg la juróomi weer yi mu dese si kaso bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom suturaal ko kattanal ko moom Pokola ñang baalo at mbër yi nekk si biir yëpp at booy yi nekk si biir kaso bi yëpp suñu borom suturaal leen kattanal leen bañ dellu si waat si ñun bu baax a baax a baax tey nag mënu maa ñëw Tivaouane Peulh ba ñibbi te nuyu ma kenn si man As booy Bisaawo maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér di bëggee kullum rek di jox ñëpp seen wàccuwaay tout droit lay doon ba rompoy njànku doxal ñu def